أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لطيف الخفار والصلاة والسلام على سيد المختار وعلى آله وأصحابه سادات الأخيار السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd ba sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baal àq di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal mu mel ne lii ab taxaw seetlu la boo xam ne def nañ ko rek taxaw seetlu ndax doomu aadama bi waxtu nekk war naa taxaw seetluwaat ana mooy kan wala ana ñoom ñooy ñan ndax xam ngeen ne borom bi subhanahu wa taala moo ñu bind ñun doomu aadama yépp ginnaaw bi mu ñu bindee nag bind na malaayika bind jinne yi bind xayawaani bind jamaadaat yi bind na malaayika yi ci ak leeram ci coobareem bind ñu ci ban ci coobareem bind jinne yi ci sawara ci coobareem moom borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bi mu ñu wàccee ci kaw suuf nag digal ñu jaamu ko ñun ñëpp ginnaaw bi mu ñu digalee ñu jaamu ko nag ngir ñu rafetal suñu diggante xam ne duñu ñenn lul jaami borom bi subhanahu wa taala duñu mën a amuk texe mukk lulul dañoo nangu ne jaam lañu nekk jaami borom bi subhanahu wa taala di ko jaamu mbokk yi mu mel ne dem nañ ba jamono boo xam ne ñun ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon jaami borom bi subhanahu wa taala jàpp nañ ci suñ biir ñu ëpp ci ñun ne ñun kat ñoo gën ñenn ñi ci suñ moroomi jaam ñi te mbokk yi yàlla waxoon ne comme da ngeen di nekk samay jaam da ngeen xam ne bu fekkente ne am na aji gën ci yéen kay mooy ki gën a nangu li ma indi li ma doon te mooy seen borom subhanahu wa taala ki nga xam ne moo ma ci gën a ragal moo ma ci gën a wéet man borom bi subhanahu wa taala mbokk yi léeg-léeg doomu aadama doon koo xam ne dañ koy askanale ci aw askan léeg-léeg mu doon ku ñuy askanale ci baay wala ci maam wala ci nijaay wala sax ci ay bàjjan ba tax nag loola askana ga muy askanoo foofa ca lay jàppe ne moo gën te fekk ne ngëneel du nekk foofa ngëneel mi ngi ci ki gën a ragal borom bi subhanahu wa taala te it bu fekkonte ne sax doomu aadama bi day wane ne foofu la bokk di wane ne foofu la bokk rek ci ak jaamu yàlla sax day doon loo xam ne xéewal la gu borom bi subhanahu wa taala xéewale waaye ñi ci ëpp nag dañuy jàpp ne léegi ñoom ñoo gën a kawe ñenn ñi doon ñoo xam ne dañuy mujj soppaliku ay avocat ñenn ñi soppaliku ay taggkat di tagg ñi nga xam ne ñooy ay boroomi alal mbokk yi borom bi subhanahu wa taala moo ñu waxoon ne inna hazihi ummatukum ummatun wahid wa ana rabbukum fa'buduni nee na bu fekkente ne seen diine ji ma leen andil man borom bi subhanahu wa taala di na ngeen xam ne benn diine képp la kon man yàlla may seen borom na ngeen ma jaamu waxtu wu ngeen ma jaamuut ba tax wa taqata'u amruhum baynahum ngeen di teqale diine yooyu teqale mbir yooyu na ngeen xam ne kullun ilayna raji'un kum mën a doon ci yéen ci man borom bi subhanahu wa taala ci lay delluwaat wante ku jëf lu baax man yàlla kooka laay jàppe ab jurit wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'i wa inna lahu la katibun borom bi nee na kooka laay jàppe ab jurit kooko laay fay lam doon jëfte man yàlla subhanahu wa taala maa koy sàmm aar ko ba du jege kër googee di sawara mbokk yi bu fekkente ne lii ñu borom bi indiloon moom la ñu fàtte ba tax ñi ëpp ci ñun ñi ëpp ci ñin daan roy ñi ëpp ci ñoon wane diine léegi jóg soppaliku ay avocat di défendre ñi boroomi alal ñenn ñi di leen tagg lii day dañuy firndeel la waykat ba waxoon ne abidu silmaali wa in lam yatmahu min qamrihi fi jurhatin tasfa sada mu ne ñi ëpp ci doomu aadama yi ay jaam lañ dañuy mujj doon ay jaam ci ron ñi boroomi alal donte sax guuxa guñ ca seen alal ju bari ja nee na nag waaye wahum liman amlaqa ahdaun wa in sharakuhum fi ma afaada wa awa nee na su ko defee nag ñi ëpp dañuy noonoo ñi nga xam ne amuñu alal tàmbuli di leen yedd di leen xas di yàq seen der donte sax la kooka la mu am la muy néew ma ngi cay bokk ak ñoom ma ngi ko cay jox ma ngi ko cay yëkkati la muy am nee na du tee day da koy mujj noonoo ko mbokk yi ab jurit du mën a doonub jurit ludul aw làmmiñam ak loxoom julit yi dañ cee mucc alayhi salaatu wasalaam moo ko wax mu ne al muslimuuna man salima al muslimuuna bi yadi wa lisaani nee na julit mooy kook julit ñi mucc nañ ci làmmiñam mucc nañ ci loxoom
waaye koo xam da nga naan ab julit la wala ñu naan ci askan sàngam nga ñu di la yëkkati ngir saw sant wala askanoo ba noppi ngay wax lu ñaaw di ko jëf war ngaa xam ne sa sant woowee dañ la ko russe rek sant waala fa ba wante sa jëf ja moom nekkatu fa te lu bari la. mbokk yi loolu xam ngeen ne bu ñu ñëwee ci sëriñ Mbay Jaxate yal na yàlla fayal ñu ko da ngay dégg mu mel ne daf ñoo misaalal jamono ji ñu toll tey mi ngi wax ne xastee fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayib suy bëgg di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko ku bëgg ci yow ne la yaa gën ñëpp saa bu meree ci yow ne ñëpp la gën wax sa ayib wane ko doo daw ba raw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam moo tax defal li nga man yow loo mënul bàyyi ko li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak yenant yàlla na nu mooy diglul ma nettali ko rëy ak kañaan ak doggu mbokk ak di xas ku la gën fopp ak di yeb ku la man ak jëw nit ak beru ko ak lepte doo xama fay ak fecci wëllëre ak wayaani seex ak ko xam aslëf nga dem gane ko ak bëgg àddina ak sàggan ci laa xira nag ak fàtte yàlla mu rëy mii mat di fàttaliku. kon mbokk yi ku ne xam ne lii lu bari la lool ñi ci ëpp dañ naan man maay boroom judd bu rëy wi ñii naan maay boroom askan wu rafet wi te mbokk yi nit lañ koy nawee la nga xam ne fa lay texee bu ëllëgee ci borom bi subhanahu wa taala loola mooy jëfam waaye ñaara ngi yoo xam ne duñ ci xàmmee mukk sa loolu ngay ndamoo boo demee ca fa nit ñi di gane àdduna te mooy hôpital ya médecin yi mënuñu laa wax mukk ne la kii moo ñëw yor juddu bu rëy bi boo demee fañ ñi nga xam ne mooy këru mujj ga di armeel ya duñ ne kii mooy borom juddu bu rëy bi lu dul borom jëf ju rafet ji te sa jëf jëm wala fay fekk moo tax Sëriñ Mbay Jaxate waxoon ne dama dem fi ay sëkk ma gis képp nit ne cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam ma xam nag ne koo xam ne lii dig mu jëm bu yewoo dafay teel a jëm ci mbiram jógal jëm ci say mbir te bul toppandoo ñi boole tàyyeel ak ngëmeen ak gëlëm lu nit fob di yóbbaale bàmmeel a koy fajal lor lu dul loola fajte loram te ak jur aku nit ku dee doo ko fob di yóbbaale fàggul ci sa jur ngërëm te mboolem lu nit saytu yàllaa ko fob xabal ko te buy dee mu nanguy yëfam liggéeyal ci sa yëf te wut ci njariñ lu jar dem ba sa yëf te làqoo ca ndam ku xam dëgg loo xam balaa jee nga xam ca loolee lu dul nammatee jee ndaxam wante ñi ëpp nag dañuy doon ñoo xam ne dëgg-dëgg borom alal yi rek la ñu topp yow nga doon koo xam ne sa maam dafa taxawaloon diine nga doon koo xam ne sa baay dafa taxawal diine ñu dégg la ngay wax ju ñaaw ñu di la xool ngay jëf-jëf ju ñaaw kenn waxul ñu bàyyi la boo jàppee ne yow la ñu rus yaa ngay nax sa bopp na nga xam ne ka newoon ci réew yi gën a sori nga xam ne ay baayam ak i maamam mësuñoo gëm yàlla waxtu wu ñëwee dugg ci diina ji di mbubboo Sëriñ Tuubaa wala mu wuyoo ci waa kër Alxaaji Malik wala maam Abdoulaye Niass wala Cheikh Omar Foutiyu wala waa kër maam Baye Laay wala waa kër maam Bu Kunta wala Sëriñ Abbas Sall wala ñi ko nuru su boobaa kooka fa muy wuyoo rek dana tax dees na ko fa joxub cër rawatina nag yow mi nga xam ne dañ naan la diwee sa baay diwee sa maam ngay def ab safaan ñu ne tekk bàyyi la na nga xam ne ñi am xel te xel lu génn nañ ci yow ndax xam nañ ne wàcc nga bu yàgg-yàgg ca sab ànd te nag ku wàcc sab ànd moom da nga bari réccu te réccu moom li ci ëpp day fekk jëf fees mbokk yi day mel ni lii lépp lu ñu junjoon la ay mbir la yoo xam ne tey jii da ngay gis koo xam ne la ko waroon mooy jàngale ji koo xam ne la ko waroon mooy xamle diine nga gis ko mu toog ci télévision yi wala ci rajo yi naan Sëriñ Tuubaa laa bëgg di naw borom alal di naw ñi nga xam ne ñooy niti àdduna di soofeel ñi leen man di leen xeeb di leen yàq seen der ngir bëgg ñu yëkkati leen mbokk yi loolu jëf la ju ñaaw te dara taxul ñu di ko def lu dul alal ja ñooñu am rek Sëriñ Moussa Ka yàlla na yàlla fayal ñu ko dafa waxoon ne duutu njiital kenn lu dul borom dërëm ak mbokk wéy na lépp wéy na lut dërëm moo tax nga gis koo xam ne moo diw mën nañoo bokk wenn sant bokk baay wala maam waaye da nga gis mu di ko xas ngir lan diw la koy jënde lu tax diw mooma moo ëpp alal kii mu bokkal aw sant ndax diw mii mënal na ko ci alal lu ko kee mënalut tax mu di ko xas di yàq deram di ko yàpp lu ne bëgg nit ñi ba ko génn ci moom ngir bëgg nit koo ko yëkkati ko mbokk yi lii lu am la lu bari la ci jamono ji ñu nekk moo tax sëñ Moussa Ka ne duutuñ dëggal waxe kenn lu dul boroomi junni weddi ñenn ku xami junni juddu haat di buur fëri ku ko xamul ñu ber la loo gore ku xami junti footobaat ñu may la sa sikk jeena ku ko xamul ñu may la mbokk yi xam ngeen ne lii
ñi gënoon a suufe ci àdduna ñoo koy def nga xam ne tey ñoom nekkuñu woon dëgg-dëgg ay gor waaye tey nag ñiñ doon jàpp ne ñooy ay gor ñiñ jàppoon ne ñooy boroomi diine ñi jàppoon ne ñooy boroomi askan tey ñoo ñëw taxawaay bi moo tax Sëriñ Musaa Ka ne man naa laxaa ku nekk dal koy bokkoo wanta sa rasmahoo du dem ba tàggoo ne na soo ko xasee am rek ku nekk naan maay mbokkam ñaan sama xarit la ñii naan nangami ki nangam moo tax nga gis koo xam ne léeg-léeg nga gis wala nga dégg ku naan diw sama mbokk la wala sama xarit la te boo ko doon jàng digg-digg doo xam fan la bokk wala fan lañ mën a dajee ba mu nekk mbokkam mbokk yu te lii dara warulu ko lul alal ñenn ñi nag naan sama maam wala sama baay moo deful li mbokk yi sa maam def dara wala sa baay def dara da ngay jéem a baaxa ca baaxuk sa baay ga wala baaxuk sa maam ga ba mën caa baaxale waaye bu sa baay baaxee wala sa maam te baaxoo ca baaxam nga jéem a baaxale doo baax ndax xam ngeen ne aadama ba ko yàlla wàccee mu nekk ab yonantu aadama ñu bari gëm nañ ko waaye diggante aadama ak Nuuhin junni at la keroog ba réer amee nga xam ne mbewte am na wor am naxaate am lépp am yàlla dafa yebal Nuuhin alayhi salaam mu ñëw di beesal Nuuhin lu ne def na ko ngir nit ñi gëm ko Nuuhin doon ku baax alquran tagg ko ay yoon xam ngeen ne Nuuhin mii am na ab sët boo xam ne moo doon fexeel xaritub borom bi subhaanahu wa taala te mooy Namrus ñëpp dégg nañ ko bokkoon ci ñi not àdduna xam ngeen ne sëtum Nuuhin la te mujj na di fexeel koo xam ne moom la yàlla ne maa ko jàppe ab xarit wax yonent bi alayhi salaam ne ko na nga topp Ibrahima ndax mooy ki nga xam ne moo yor yoon wu jub wi Ibrahima day nekkul ab yahud nekkul ab nasaraan waaye mi ngi bokk ci ñi wommatu topp borom bi subhaanahu wa taala li ma bëgg a wax mooy dunne rek nit ñi nañu yeewu te amul xel di woy sa maam wala di woy sa maam na fekk nga jéem caa jaar boo ci jaamutit bokkoo Nuuhin yàlla subhaanahu wa taala keroog ba doomam jadi lab xam ngeen ne amutoon Kanaan kepp waaye li tax mu gën caa siiw dafa déggalutoon baayam keroog ba mu waxee borom bi ne ko sama doom la yàlla dana ko déedéet bokkut sa ñoñ ndax dafa jëf-jëf ju baaxul moo tax booy mbubboo Sëriñ Tuubaa te jëfoo jëf joo xam ne jëf ñu nuroog jëf Sëriñ Tuubaa la bokkoo ca bu fekkente ne Sëriñ maam Alaaji Maalik bokkoo ca bu fekkente ne maam Bu Kunta bokkoo ca bala nga cay bokk da ngay jëf ju mel noona jëf-jëf jooja li ëpp nag ci ñun dañuy naxe wàllum àdduna mbokk yi ki nga xam ne boo xëyaat suba lu mat 1 an wala sax fukki weeri ak ñaar mënu la koo génneel jox la ko dépasse wala mu jox la ko nga ciy faj sa soxla su la nee ñëwal ma jox la lii bu ëllëgee maa la yore lépp xam ngeen dalay ndax parce que àdduna moo gën a jege fuuf yowmal xiyaam kon mu mel ne que lii lépp bokkut ak li nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu doon jàngal mbokk yi nañu xam ne sëriñ bi lim jàngale woon leer na maam alxaaji Maalik Si radiyallaahu taala lim jàngale leer na mag ñu baax ñëpp li ñu jàngale leer na te tey ñiy jóg di wax kenn ku nekk ci ñoom sa xalifa baay wala sa xalifa maam ma nga fa mu nekk toog di jaamu yàlla te it booy wax du la dégg booy jëf doo dem tàggu ko da ngay nekk sa bopp nekk ci rajo yi ñen nekk ci télévision yi kenn ku nekk di wax te lay tax ngay wax mooy loo xam ne day génn ci poos nit ñëw dugg sa poos su boobaa nag loola nekk posen boo xam dugg na ci sa biir kon jamono la boo xam ne daal kenn ku nekk war ngaa xool ana lan moo taxoon borom bi subhaanahu wa taala bind la nga dellu ca jéem a jaamu yàlla te sellal ko lu ci jum ñu sant yàlla lu ci dëng ci man la maa ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala